اللهم اشف مرضانا اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وخص منهم من حضر جمعنا أو أمن على دعائنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñëpp ak fu ngeen mënti nekk ci àdduna bi. tey nag ñu andi benn naafila. mbokk yi na ngeen di bari ay rakka na ngeen di bari ay rakka na ngeen di bari ay rakka waxuma julli farata moom ku ko deful bokkoo. ginnaaw boo rafetalee sa farata lañ wax ni na ngay bareel ay rakka maanaam di bari say naafila ndax nga jubóog sa boroom déggoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci àdduna ëllëg alaxira yàlla teeru la boole la ak malaayika yi boole la ak yonent yépp sa yonent sallallahu alayhi wa sallam di ci kontaante di ci am mbég di ci siggi. mooy da ngay li ñuy wax laylatul nisfu Shaaban. waaw laylatul nisfu Shaaban mooy ñu koy wax laylatul barra. yàlla nga koy tudd sax ci alquran inna anzalnahu fi laylatin mubaraka. kooku mooy laylatul barra mooy guddi nisfu Shaaban te mooy fukki fan ak juróom ci weer wi ñu nekk ci la yàlla wàccee alquran andi koy ci baytul izz. bi mu ñëwee ba ci weeru koor nag inna anzalnahu fi laylatil xadri wa ma adraka ma laylatul xadri. kon laylatul mubaraka kooku ci weer wi ñu nekk la. laylatul xadr mooy weer wala ñu jëm incha allah buñ ci toll rek danañ leen ci wax ci kàttanu yàlla ci mbaaxam. muy laylatul barraa bi di guddi nisfu Shaaban. ñoom zanonul misra mag ñu baax ñooñu tabarakallahu nga xam ni ay waliyu yàlla lañu. yàlla dañu jeex ci yàlla takk liñ ci wax ay njariñ moo sax li ma leen wax yépp naafila gi ma leen waxoon waxuma ci benn njariñ yàlla rek. nde suñ la waxoon nangam ak nangam damay bañ nga di ko jaamu ngir loola def ko rek ngir yàlla. waaw ndax boo gisee sëriñ su bare way ndare moo leen sonal. dañuy bind ci way ndare wi naan man faala hada naala kada wa kada wa kada nangam. yooyu bul jaamu yàlla ngir intérêt jaamul yàlla ngir jëmmi yàlla. laylatul nisfu Shaaban ku am taxawaay te mën danga koy julli téeméeri rakka di juróom fukki sëlmal. rakka bu nekk nag nga jàng ci xul huwa allahu ahad fukki yoon. sëriñ bi lii daal yàlla moo baax dëgg jàpp saar yi gën a maanaam saar yu gën a yomb soo ko taree mën nga cee am yool bu ëpp ci saar yu gën a rëy. ndax yàlla xam ne ni ñépp mënuñoo jàng alquran mokkal ko mais saar yu gàtt yi ñépp a ko mokkal. léegi nag lan mooy ndayu nga gis fi alquran ñu la di la andil yeneeni tegtal yoo xam ne du alquran. maanaam li ma ci xam sax dama ko ñemewul a wax ndax du waxu média. la ñuy bind ci kayit muy baatin kooka weddiwuma ko nag mais dangay jaamu yàlla ngir yàlla jàngal la baatin. yàlla mooy jàngale baatin te fi yàlla di jàngalee baatin mooy ngay jaamu yàlla sellal ko di jàng alquran yàlla jàngal la baatin waxuma ko yàllaa ko wax. su ngeen demee ci alquran saar wi ci gën a rëy muy sooratu baqara nga dem ci sooratu baqara aaya ba ca gën a gudd. kon moom saar wi gën a gudd ci alquran aaya bi gën a gudd ci alquran ca la nekk. yàlla moo wax ni ittaqullaha wa yuallimukumullah. su ngeen ragalee yàlla moom mooy nekk seen professeur. xoolal professeur boo xam ne du dee. professeur boo xam ni lépp la xam. waaye bokkul ak professeur boo xam ni dafay dee dafay am ay aajo dafay am ay problème te xamul lu bare. waaw ki nga xam ne nag moom lépp la xam moo ni su ngeen ma moytoo jox ma sama gëdd dëgg
danaa uutu mbindeef di jaar ci seen xol yi ak ci seen xel yi di leen jàngal. kon boobu baatin moo wér waxuma nag ni baatin bi nekk ci kayit wérul dama bëgg ngeen delluwaat ci alquran mag ñi looloo taxoon bu ñu nee allahuma rek yàlla wàcc. gis nga ni noonu islam yaa ngi nii ñu ngi ñuy sonal guddeeg bëccëg mënaluñu leen dara mooy lu tax dañoo gëmul alquran yàllaa ko wax de walan yaj'al allahu lil kafirina ala al muminina sabila kooku alquran la te kooku ay bu ma ci tudd rek njëriñ li ci nekk kenn xamul nu mu toll mais pour di leen wax njëriñ loolu taxul ma ñëw ci aaya yooyu dama bëgg ñu gëm yàlla pire gëm nañ ko mais ñu wóolu ko di naafila guddi di naafila guddi di naafila guddi di naafila guddi loo man mais nag bu dee laylatul bara muy laylatul guddi nisfu Shaaban da ngay julli téeméeri rakka daf lay jaral guddi googu nga ni guddi gi yàlla jox naa la ko ñaanuma ci nag benn wërsëg mais soo ñaanul wërsëg du tee moom yàlla du cuune de yàlla xam ne li nga bëgg de gàtta xel dëgg mi ngi naan tàllal naan yàlla may ma baax na nag ndax adu llaha wa antum muqinuuna bil ijaba wa ida saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daai ida daani falyastajibu li wal yuminu bi laalahum yarshudun kooku aaya la ba tey mais dañ la wax ni la ku nekk man kaana lillahi kaana laahu lahu képp ku nekkal yàlla nakkal la am na ñu doon wax ne sax ni ku nekkal yàlla nakkal la kon nañu góorgóorlu ci jaamu yàlla te di ko sellal te bàyyee yàlla suñu bopp bu ñu xëyee nag dem uti wërsëg waaw di jaamu yàlla te di ko sellal jox yàlla suñu bopp te bàyyee ko suñu bopp ndax ñun la ak moom ba ñuy jóge ci suñu baay ñu jóge ci suñu baay ñëw ci suñu biiru yaay yàlla moo ñu fay dundal ñu juddu nekk ay liir xamuñ dara ñoog yàlla ba ñu xam dama ni nga ni wala lànk woo mën a dégg lu ñu la ci wax nga xam ko kan moo la toqantal loolu kon yàlla moomu duñu mas a bàyyi mukk kon nag nañ ko delloowaat njukkal donte mënuñ ko ñu def ci suñu kemtalaay kàttan di ko jaamu di def ay nawaafilu layl am na solo torop kon nag guddi ni su Shaaban mi ngi léegi nag soo paree te sa téeméeri ràkk fekk na da nga sonn mais am na góoru yàlla yoo xam ni loolu boo doon ko joxee danañ ko def ci guddi gi ba pare doolewaat ci leneen wallahi am na ñoo xam ne yàlla rek a leen ñor su ko defee ñooñoo tax ma gën a insister pour wax lii ndax ñooñu xam nañ ni yoon wi jëm ci yàlla alquran moo la fay yóbbu maa ngi lay wax ne képp ku mokkalul alquran doo attan martaba xutbu zaman ku mokkalul alquran doo ko nekk mukk ci àddina waaw kon alquran ci boppam mooy yoon wi mooy xàll mag ñu baax ñi junj nañ co Seydil Haaji Malik alquran rek la bëgg maam Cheikh Ahmad Bamba alquran rek la bëgg bañ nañ ko bañ wax nañ ni maam Cheikh Ahmad Bamba amul poos alquran la daan jël di ko teg ci lal bi di ko suy laaj ko leen di ko way sëriñ bi kon kay loolu ñun alquran mooy suñu jubluwaay kon nag leneen lu dul alquran wax ma la nit bu ko jël de mais leneen lu dul alquran teey ca te nga góorgóorlu ci alquran sax ci góor gu baax ne alhaaji Haadi Touré tabaarakallah ak mënuma cee lim sax mais da ngay xool ñu baax ñooñu ñëpp alquran ba tey boo demee ki jàng Fass Touré bu jàngee rek naar ba jóge woon ci réewu naar yi bu ñëwee dafay defe ne xanaa kii seen dëkk la alquran waaj alhaaji Haadi Touré boo demee kër sëñ Muhsin ca Ndar da ngay lim tabaarakallah kon nañu delluwaat ci alquran ca gëm ko buñ ci delloo ca gëm ko noonu yàlla yi nga xam ne ñu ñuy fexeel guddeeg bëccëg duñ ñu mënal dara mais buñ gëmul alxuraan fu ñu jàpp rek dañuy jàpp comme rek till bu jàpp bëy fàdd rek daan tabarakallahu kon yal na yàlla doolu ñu sutura kon nisfu Shaaban téeméeri ràkka la juróom fukki sëlmal la soo paree nag loola neex nga ñaan lixlaas daal moo gën ci alxuraan xul huwallahu ahad gàtt na yomb na ci làmmiñ te alquran yëpp lixlaas yi ci gën kon ñu ngi leen di ñaan yàlla yal na yàlla boolu ñu dégg ak topp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te li ñuy wax nag képp ku ko dégg léegi sama weexal mooy nga ñaanal ñu yàlla ñu nekk soppe yonent bi biir ba deewaale ko yal na yàlla defal ñu tawxiid dëgg wa yaa rabbi bil ixlaas
xallis qulubana min ashirki wal isyaani xaqan taxallasat loolu daal ku ñuy ñaanal nga ñaan ñu am tawxid dëgg ak tawxidul ilahi sopp yonent bi ba mu ba suñu deret ak suñu yax yépp leeru yonent bi di ci daw ku ñuy ñaanal nag ñu ñaanal loolu seen mbokk Cheikh Ahmed Tidiane Niang assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu